bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi di laaj ne da doon bay dugub ba mu ñor mu am lu toll ci 2 tonnes ak benn bërigo ak juróom benn kilo muy laaj nag ndax asaka war na ca ak it bu ca waree lan lay génne. tontu li mooy kii bay dugub saa yu amee lu toll ci 750 kilos na xam ne asaka war na ko, te mooy juróom-ñaari bërigo ak juróom fukki kilo saa yoo ko amee rek asaka war na ca dugub joojee mu bayoon. ni mu koy génnee nag mooy day xaaj mboolem dugub jëm yor fukki xaaj, benn xaaj ba lay génnee joxe ko muy asaka. ci kaw bu fekkee ni mbay mi li ko ñoral ndox la mu bàyyi ko ci asamaan si nga xam ne du mbayum dër, rosewu ko itam ci ay pexeem, kon moom li mu ci génne mooy day xaaj mboolem li mu yor ci dugub rek fukki xaaj, benn xaaj ba lay génnee. lii nag mu yor moom muy 2 tonnes ak benn bërigo ak juróom benn kilo, la mu cay génne mooy 2 bërigo ak fukki kilo ak liibar ak 100 grammes, te mooy 210 kilos ak 600 grammes. loolu moom la ciy génne. wallahu taala alam.